n'en a pas peur, s'il vous plaît. On va épuiser ce débat jusqu'au bout, mais par des professionnels. Que n'importe qui ne se réveille pas en disant moi je vais demander qu'on abroge la loi d'amnistie te yow xamoo sax affaire bi lan lay dox ñëpp di ci wax. Tout le monde est juriste, tout le monde est juge, tout le monde est avocat. Ce n'est pas possible, il faut l'arrêter. Et comme je dis, si vraiment l'ambition de cette majorité écrasante, c'est d'installer la haute cour de justice qui existe déjà, qui a toujours existé, c'est d'abroger la loi sur l'amnistie, ce qui, par certains aspects, est impossible en droit pénal, alors la déception sera grande pour le peuple sénégalais. Ils n'ont pas été élus pour ça. Bu fekkee daal ñaar yooyu la ñuy dox kon boog peuple sénégalais na xam ni ñii ñoom nekkuñu fi pour seen yitte. Voilà ce que je voulais dire sur l'état de droit, en rappelant encore les principes de cet état et en priant, en souhaitant très sincèrement qu'on ne s'amuse pas avec le principe de droit seulement parce qu'on a une majorité écrasante. Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon a mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme liñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi balaa noo sori rek dañu yox bàkk bi doolay jën ndox la doolay saxaar raay la mais doolay site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg jàppal C'est le bon TV tey nag ñu ñëw di waxtaan ak yéen ci samedi ji di leen bëggee ci weekend bi di am mbégteeg contentement di jàkkaarloo yéen fu waaye nekk ci àdduna di ñu bëggee ñi ñuy woote jotuñu ñi ñuy jot ñi ñuy message ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di xam ne di nekk sama xel mu ngi ci yéen ñëpp ndax C'est le bon international la waaye nag yow mi abonné gul te yàgg ñoo topp na nga abonné da nga invité ay nit ñu abonné mooy nga partagé ndax lu baax dañu koy wasaare ku bëgg a dégg nag laa wax. tey nag gars yi waxtaan wi fi nu ko bëgg a teg rek ginnaaw bi nu sante ñëpp nuyu ñëpp maa ngi bëgg a waxtaanee Pape Cheikh Diallo sorti Pape Cheikh Diallo bi ak wër gi muy wër ci plateau yi ak discours Pape Cheikh Diallo changement bi mu am ak it lu tax xeetu nit yi ni ñu jàppee réew mi ni ñu jàppee ñun patriotes yi waaye ni ñu jàppee réew mi ba yaakaar ni ñoom daal lu ne mën nañ koo def lu ne mën nañ nu koo def lu ne mën nañ nu koo taxawee te ñun duñ ci xam dara maanaam il insulte notre intelligence ak soofantal bi ñu soofantal révolution bi ba yaakaar ni maanaam ñoom ñi doon xeex révolution bi wala ñi taxawal révolution bi ñooñu ay ngaaka lañ ba fu waay fëlee rek war nga leen mën a baratiner wala nga ñëw mën a nax ci Sonko war ngaa ñëw ak say wax rek ba ñëw daal di buruxlu wala nga sol sa grand bu mag parce que buruxlootul dafa sol grand bu mag di riir di ñëw waaye nag Pape dinaa weccoog yow ay kàddu te bu ma ci jugee di nga toog xam ne fa nga jëm fa lañ jugee loo xaw a wax xaw nañu koo xam Pape Cheikh caaxaanunu de réew mi lañu bëgg a changer te façon doxalin wii ngay doxalin bokk na ci liñ bëgg a changer. deuxième partie bi ñaari partie la deuxième partie bi may waxtaanee ci ki nga xamante ni mooy soxna Aïssata Tall Sall. Aïssata Tall Sall gis ngeen sorteem bi gis ngeen jëfureem bi gis ngeen li mu yëkkati ay kàddu daanaka ay menaces la ak i alerte yu muy teg ndax moom war naa wax ndax li mu wax dëgg la ndax moo ko war a wax lan mooy si yoonam dinañ ci wax te sax nag Pape Cheikh laay mujjee njëkkee Aïssata Tall Sall kon nag gars yi comme ni ngeen seetaanee vidéo soxna Aïssata Tall Sall ex ministre de la justice balaa noo sori nag ci Aïssata Tall Sall dañ leen di wax Aïssata Tall Sall PS la bokkoon nekkoon PS avant PS nag xaw ma mais PS laa ko xamee bi ñuy fàttaliku mu nekk avocat Barthélémy Diaz taxaw fii def fi discours bu rëy boo xamante ni nii ma nga doon wax ay valeur ak éthique ci wàllu transhumance ci wàllu gëm-gëm ci wàllu nangam yëkk Macky Sall lu mel ni xeme ñu xëy suba Aïssata Tall Sall la mu wàccu woon yëpp mu lekkaat ko xëy suba nañu Macky Sall mii transhumance lépp lu baax la man maa bon man maa doon kàcc nekk ci nguuru Macky Sall nag ministre des affaires étrangères su ma juumul ba mujj nekk ministre de la justice bi ñu follee le tailleur de la constitution Madior Fall kon Aïssata Sall maanaam buñ doon xool nit yu am valeur ci Sénégal duñ ko ci boole
te jubal jubbanti bi ñu indi teg façon yi nit yu mel ni Aïssata Tall Sall mii moo tax nguur gi bi mu tegoo rek ñu ne jubal jubbanti parce que façon yi nit yii la ñu xamaan ñuy politique bu tayee ñu ne lii verte na bu subaa ñu ne rouge na kon façon yi politique boobu ak façon yi doxalin woowu la fi Aïssata Tall Sall wane te loolu bëgg na luñ bëgg a dégager kon fitnaam gii mu nekkee ak tiitaangeem gii mu nekkee ak njaaxleem gii mu nekkee ak li nga xam ne mooy njugurum gii mu nekkee ak njëfur c'est très normal te dinaa leen expliquer kàddoom yi kàcc yi nekk ci biir ndax bu amoon jom dafay làqatu elle doit raser les murs mais man li ma jaaxal Sénégal fi mu toll nii boo leen doon takkal téere jom di leen ko xoojal di leen ko jox ñuy naan du tax ñu am jom ku mel ni Pape Cheikh Diallo il devait raser les murs te dinaa ci ñëw moom laay mujjee ku mel ni Aïssata Tall Sall mii di hausser le ton il devait raser les murs mbir mi ñaari nit ñoo fi nekk ñaari façon ngi nit ñii dañuy neexal pour lekk pour bokk ci nguur gi ñii dañuy menacer pour bokk mooy xeetu ñoom Cheikh Yérim bi ñoom Aïssata Tall Sall mooy ñi fi nekkoon doon def nga xam ne ñëpp xam nañ leen ay mbajambal et cetera ñoom dañoo nekk di menacer pour lekk pour bokk menacer nguur gi tëkku leen wax ay affaire bëri wax coow comme noonu lañ ko daan defee ñu woo leen ne leen tee leen ci li ay kii genre sëriñ boobu noonu ki sant Niass Ahmed Khalifa Niass ñoom loolu lañ xamoon Pape Cheikh tamit méthode bii muy utiliser tamit méthode seeni méthode la ñoom ñi nga xam ni tey nitu système bi lañ te tekkiwuñ dara musuñu bëgg Sénégal jouissance lañ mës a jàppee nguur nagu ratt lañ bëgg mës a jàppee gouvernement mooy ñoom dañuy neexal aka wax lu neex aka fàttali ko ay vieux souvenirs aka wax kii sama xarit la kii pour bokk léegi nag ñun dañoo nekk ay sentinelle nekk ay défenseur de ce projet ba lépp luy nuru loolu dinañ ko alerter léegi nag soxna Aïssata Tall Sall ay kàcc la wax ci loi d'amnistie bi moo yey nag di ci tiit ak abroger li nga xam ne ak installer haute cour de justice Aïssata Tall Sall dem na ba ne ñii nguur gi tey ils ne sont pas élus pour abroger la loi d'amnistie ils ne sont pas élus pour haute cour de justice su fekkee ni ñoom jàpp nañ ni loolu moo tax ñu fal leen mooy war nañ askan bi loolu ay kàcc la ndax bi ñuy campagne ci législative yi bi passé rek bi ñuy campagne lan lañ doon wax balaa législative yi sax haute cour de justice bi ñaata yoon la ñu jooy pour ñu installer ko yéen seen nguur balaa may dee Aïssata Tall Sall quand j'entends ku bokkoon ci nguuru Macky Sall di ma wax bay tudd état de droit j'ai envie de pleurer man su ma déggee Aïssata ku bokkoon ci nguuru Macky Sall di prononcer le mot de l'état de droit ak dañuy salfaañe yoon damay naan mais ban dëkk laa nekk laay wax parce que loolu warul génnee ci ku musoon a ànd ak Macky Sall benn fan léegi Aïssata Tall Sall nekk ngeen fi yor majorité écrasante war a installer haute cour de justice defu leen ko kon tey yow yaay taxaw naan ñu haute cour de justice bi mu ngi fi woon bu yàgg kon jaruñu ñu koy wax mais bi mu fi nekkee bu yàgg loi yi réew mi wax ni da ngeen ko war a installer yéen ñi roon majorité écrasante installer woo leen ko askan wi gis loolu mu metti leen ñii di campagne ne su ngeen ñu falee dinañ installer haute cour de justice bi ñu fal leen nga ni buñ ko defee danoo war askan bi buñ ko defee mooy jafe-jafe askan mbiru askan bi taxu leen a jóg mais yow ban askan ngay waxal maanaam ñoom bi ñuy campagne loolu lañ campagne bu ñu amee majorité loi bu baax ñu voté tëbal amnistie bi martyrs yi waxu martyrs yi bañ na ko ba way lañ ko def su ngeen ñu joxee majorité loi bu baax ñu voté teg haute cour de justice tëbal amnistie bi dañ koo def way Sénégalais yi dégg way bi di ci fecc ànd ci dugg ci bureau de vote yi voté ko gars yi nga ñëw nga ni non yow Aïssata Tall Sall bu gars yi abrogé loi d'amnistie bi mooy que war nañ askan bi wala loolu askan bi doyewuñ leen loolu mais tu mens da nga naan suñu abrogé loi d'amnistie bi gënul ci yéen te man li ma jaaxal yéen yéene ne woon loi d'amnistie bi du pour yéen Macky Sall bi mu ñu koy forcé dafa ne du pour yéen pour waa Pastef la pour ñun la pour ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi ñun ñi ñu tëj la ñun lañ bëgg a baal waa ñun ñi ngeen bëggoon baal ba ngeen koy voté sax dañ ne ñun voté wuñu ko suñuy député dañ ne voté wuñu loi d'amnistie bi ngeen ñu koy forcé ne ñu pour yéen la dañoo bëgg réconciliation dañoo bëgg ngeen génn ngeen am jàmm parce que ñun ñoo leen tëjoon léegi dañoo bëgg a réconcilier mais ngeen forcé ñu loi bi léegi ñun tey ñu falu ba ngeen koy voté ñu ne voté wuñ ko ñu falu encore une fois
campagne ko ne su ngeen ñu falaatee jox ñu majorité dinañ teg haute cour de justice attel leen ñu yor seen alal waaye dinañ fi tëbal amnistie bi askan bi jógaat votel ñu lu ëpp lañ ñu voteloon présidentiel. léegi nga ne yow askan woowu noonu buñ tëbalee loi d'amnistie bi war nañ askan boobu mais yow ban askan ngay waxal? arrête de mentir. Tu as assez menti. Tu as menti durant toute ta vie. musoo wax dëgg am leen gàcce ci fen gi ngeen nekk di fen seen bopp parce que léegi fenatu leen askan wi seen bopp ngeen di fen. élection yu nekk barki démb gars yi campagne loi d'amnistie bi campagne haute cour de justice askan ay Malick Ndiaye sax daa taxaw wax ko ñëpp dégg askan wi jug voter ñu léegi nga taxaw ne buñ ko defee dañoo war askan bi mais ban askan nga nuy wax. ba pare encore une fois pourquoi prononcer le mot de règlement de compte lan ngeen defoon ba tax ñu ngeen foog ni ñun dañuy fayu lan ngeen ñu def maanaam lii de c'est des aveux koo ci dégg mu wax danaan mbir mi warul nekk mbirum règlement de compte bu dee da nga am majorité assemblée ba tax nga bëgg a teg règlement de compte mais la règlement de compte bu amee rek mooy am na ku tegoon ay compte yéen yan compte ngeen tegoon bañ bëgg a régler ko ak yéen lan ngeen ñu defoon du da ngeen ne yor ngeen réew mi ci jàmm ci état de droit ngeen ko yoree bundu xataloo kenn toroxale lañ kenn ñi ngeen tëj ñëpp dañ ko mérito ah li ngeen def yëpp yoon ngeen ko teg kon lan ngeen ragal ay compte ñëwaat ci yéen te mbir mi sax du règlement de compte réduction des comptes la te yow su dee nitu droit nga yow da nga war a encourager waaye doo ko encourager ndax nekk nga fi ay ati at ngeen am majorité te tegoo leen haute cour de justice bi nekk nga fi ay ati at yaag sa président ay rapport di génn di épingler ay nit te musuñu leen intimider kon yéen du ngeen ay nitu yoon bu n'êtes pas des exemples du ngeen mën a mukk nekk ay exemple ci mbiru yoon ak état de droit du ngeen musa mukk nekk ay mais leneen li nga wax moo gën a garaaw te dama koo noté déglu leen li Aïssata phrase bi Aïssata Tall Sall wax bii moo gën a dangereux te nekk ay fen nekk ay kàcc ñi elles sont très dangereux ils sont très dangereux elle est très dangereux nee na abroger la loi d'amnistie ce qui par certains aspects est impossible dégg nga abroger la loi d'amnistie ce qui par certains aspects est impossible en droit pénal nee na pour ñu bëgg a abroger mooy ñu bëgg a dindi comme ni ko nguur gi diggee Bassirou son excellence le président Bassirou ak Ousmane Sonko ni ñu jigee askan bi ne yéen martyrs yi ak képp ku fi mës a def lu bon ci askan wi rey leen tëj leen loi d'amnistie bi suñu amee majorité assemblée dañ koy teggi moom nee na teggi loi d'amnistie bi ci yenn aspect ci droit pénal mënul nekk déggoo leen de abroger la loi d'amnistie ce qui par certains aspects est impossible en droit pénal et impossible en droit pénal waa léegi nag comme yow yaa jàng droit pénal dem nga sax ba ne na ñëpp noppi li ngeen ñu doon gëmloo mooy que mbir mi mbirum droit la mbirum yoon la spécialiste ñoo ci war a wax techniciens yi ñoo ci war a wax waxoo leen dëgg képp ku jàng mën a lire man maa ngi nii jànguma droit mais li nga wax mën naa koo tekki abroger la loi d'amnistie ce qui par certains aspects est impossible en droit pénal maa ngi nii jànguma droit mais mën naa lire te mën naa tekki waxi yoon kon mbir mi amul secret bi ngeen ci doon def ñoom Seydina Ousmane dañoo ñëw nguur gi jox ko au nom du peuple jël justice teg ko au nom du peuple bi ka ca gën a tuuti ka ca jàng alxuraan sax day mën a xam lan moo nekk ci loi yi ak lan moo xew parce que dañ ne nul n'est au-dessus de la loi nul n'est censé d'ignorer la loi arrêtez leen seen discours yooyu ay techniciens ak spécialistes tout le monde a le droit de savoir ce qui se passe dans ce pays et ñëpp ñoo war a xam yoon maître Aïssata Tall Sall ci mën a fenam nee na loi amnistie bi ci yenn mbir yu nekk ci biir droit pénal interdire na ko maanaam buñ sukkandikoo ci mbir ci loi yooyu wala charte yooyu teggi amnistie bi du mën a nekk te waxul dëgg léegi nag bu fekkoon ni li ngay wax dëgg la te muy sincère te bëggoon nax sénégalais yi te mënoo nax kenn mooy da ngaa waroon ñëw indil ñu aspect yooyu nga ni moom mooy tax en droit pénal duñu mën a teggi amnistie bi yow lu assemblée def xanaa lu waaye gàtt allié assemblée war na koo mën a dindi te loi d'amnistie bi nag assemblée moo ko voté xanaa lu majorité def lu waaye gàtt allié war ngaa xam ne majorité mën na kaa ñëw dindi mais kii ban askan lay waxal moo tax man la on est tellement en avance sur vous c'est désolé je suis désolé mais on est tellement en avance sur vous parce que vous parlez comme que ay dof ngeen di waxal mais comme ay xar ngeen ñu jàppee di ñu traité ay xar Ousmane Sonko ay xar lay àndal moo tax nii rek ngeen mën a waxee ñun te au contraire bi ngeen ñu jàppee dof ñun ñu ngi wër dëkk bi di wut garab ñu leen di fajee te seeni garab yombul ndax da ngeen a dof te xamul leen ni da ngeen a dof yëgul leen ni da ngeen a dof te loolu moo gën a métti mooy ku dof
nangu ni dafa dof xam ni dafa dof kooku ne dina naqare neex a faj waaye ki manqué yéen sax dofu leen da ngeen a manqué te pièce bi ngeen manqué amul ci àddina ndax ku dof neex naa faj mais ku manqué moo gën a naqaree faj mooy genre nit yu wayee di yooyu nekk ci biir nit ñi nga xamante ni dofuñu manqué wuñ dañuy sol yëre di ànd ak nit ñi mais da nga leen a xool xam ne ñii am na lu ñu manqué mais ñooñu xamuñu ni sax am na lu ñu manqué moo tax du ñu neex a faj tey boo leen jàkkaarloo ne leen da ngeen a manqué mën na noo xeex ak yéen genre nit yooyu ngeen dofoo leen da ngeen a manqué te manqué moo gën a dangereux ndax dof dañu koy faj boo demee dalal xel wala nga dem fële refinerie mbaaw et cetera mais manqué kenn mënu koo faj te yéen da ngeen a manqué moo tax malheureusement du ngeen ñu mës a comprendre kon soxna Aïssata Tall Sall waxoo dëgg munoon ngaa nag tàkkaarloog askan bi wax ñu yan aspect ci en droit pénal mooy tax loi d'amnistie bi kenn mënu ko tegg comme yow yaa ko jàng waaw kon waxoo dëgg loi d'amnistie bi dañ ko teggi képp ku ci am responsabilité ñu teg la ko foofu laay daanelee ci soxna Aïssata Tall Sall mën a fen mën a kàcc ma ñëw ci alaaji Pape Cheikh Diallo. Pape la mooy sa relation ak Ousmane Sonko. wala Anna Diamanka. On a des amis en commun. Voilà je connais dama xam ay nit yu baax yoo xamante ni Ousmane seen xarit la ay nit yoo xamante ni ñu ngi màggee Ziguinchor ak moom Khady Diémé ma meilleure amie nga xam ne mu ngi Hollande tuddee na ma sax doom. Elle fait partie de vraiment des amis en commun yoo xamante ni am nañ ko Ousmane Sonko ministre de la femme Maymouna Dièye et de la solidarité Maymouna avant muy dugg ci politique bi Sénégal xamante nañu entre Belgique Hollande ak fii Dakar ak ñoom Sali Djiba donc on a des amis en commun moom président Ousmane Sonko Anna Diamanka toujours da ngay dégg nii may tooñ naan mooy sama first lady ku nekk ak sa nit moom nit ku baax la koo xamante ni les rares fois qu'on s'est rencontrés c'est elle qui vient vers moi pour me dire ku ma respecté nga nit ku baax nga kuy partager ay ondes positives. Anna depuis que je la connais lu baax rek lay wax c'est-à-dire elle fait partie des rares personnes yoo xamante ni musuma leen dégg ñu ñaxtu Anna musuma ko dégg mu mer Anna musuma ko dégg mu wax lu ñaaw c'est-à-dire noonu mu doucee noonu ñu koy gis ci photo yi. Il paraît que dans la vie de tous les jours elle est comme ça donc du coup ci tooñ yi ma koy tooñ je dis toujours que moom mooy sama first lady am naa ci droit mais c'est une personne que j'admire mais Ousmane on a vraiment des amis en commun et TFM je pense que man maa ko njëkk a invité. Quartier général la woon archive yaa ngi YouTube. fàtte xaju fi te bi mu ñëwee itam. mayuma kenn ku ko sonal. donc man yàgg naa nekk patriote. mais nag Sonko war na laa recevoir nag Baye. oui loolu mënul ñàkk parce que toll naa foofu toll naa ci mu recevoir ma parce que maa ngi entreprendre sans l'aide de personne. tey boo gisee may média tour di motiver di sensibiliser di inspirer. man itam en tant que parce que màggetuma fi màgget boobu. te képp kuy entreprendre. war nañ laa mën a jàppale. Cheikh Diallo nee na bëgg na Ousmane Sonko recevoir ko ndax sénégalais la comme ñëpp Cheikh Diallo nee na Anna Diamanka xaritam la Cheikh Diallo nee na soxna Ajaratu Maymouna Dièye xaritam la Ousmane Sonko it am nañ ay xarit yu ñu bokk Cheikh Diallo nee na patriote la Cheikh Diallo nee na daanaka mooy porte parole ñun jeune patriote yi ñun boy patriote yi ñum jàppee booy nee na ñun lay baraatine ci ñun lay jaar pour dugg Cheikh Diallo nee na Anna Diamanka daf koo neex musu ko dégg mu jooy mu ñaxtu Cheikh Diallo xanaa seetaanoo vidéo boobu dafa ma neexul mooy interview bi Pape Alé Niang defoon ak sunu yaay jooju soxna Khady ak Anna Diamanka bi Ousmane Sonko nekkee ci diggante dund ak dee bëggoon naa leen woon vidéo bi mais vidéo boobu neexuma parce que loolu bëgguma woon ñu def ko boobu maa ngi Guinée Bissau def naa ci vidéo sax mettit lu ko ne waruñu woon ñaan Marème Faye Sall Anna Diamanka waru woon nekk di jooy parce que ñii duñ ko may te dafay yàq suñu combat waaye ay jigéen lañu Pape comme que soxna Anna Diamanka sa xarit la te defe naa xarit Youssou Ndour nee na li ci xarit mooy su ngeen amee bànneex yéenay bokk reer su ngeen amee métit yaay yéenay bokk métit ànd daal la ci gën mooy ki lay wàññi ngir nga baax kon Cheikh Diallo Anna Diamanka du sa xarit tey yàgg naa doon sa xarit bi mu nekkee ci fitna yii ba toog di jooy di ñaan soxna Marème Faye Sall ak Macky Sall nga xam ne soxna Marème Faye yow sa xarit la di xaritu Modou Fall mi nga xam ne da leen di daggal piis ren ba déwén te du jeex ngeen xam Marème Faye Sall jege ko lool nga xam ne bu ngeen ne koo kar du am intermédiaire da leen di wuyu jaar seen tur jaar seen sant bi soxna Anna Diamanka di sa xarit bii di jooy ngir jëkkëram mu ngi ci diggante dund ak dee muy Seydina Ousmane mi nga ne yaa ngi moom a ngeen a bokk ay xarit te yaa ngi ñu koy doog a fësal yow ban rôle nga ci joué woon en tant que porteur de voix
Cheikh Diallo en tant que ku am kàddu en tant que ki nga xam ne nit ñi ñu ngi koy suivre en tant que ku yor émission bi gën a rëy ci Sénégal presque muy quartier général ak yeneen nga xam ne nit ñi dañ lay suivre ban taxawaay nga amoon ci sa xarit bii di Anna Diamanka ba jëkkëram ji nga bëgg mu recevoir la tey da nga ne da ngeen a bokk ay xarit ngay indi ay rapprochement ban taxawaay nga ci amoon dara lu dul nekk ci say kaf ak i ree ak say mbir yu non sens yu ñàkk sérieux yooyu Cheikh Diallo Cheikh ba tey ma ñëw ci ajartu Maimouna Dièye mi nga affirmé moom ne sa xarit la moom depuis sax boobu nekkagul politique amagul kon Maimouna Dièye moom moo gën a doon sa xarit bi muy souffrir ci biir kaso bi fii ba tànkam bi di am problème soxna Maimouna Dièye Sénégal gépp di ko jooyal Pape à travers ta voix ak cër bi nga am si Sénégal lan nga doxoon ci jafe-jafe yooyu soxna Maimouna Dièye di sa xarit nekkoon te ñu teg ko injustement ban taxawaay Pape tey li ma doon xaar mooy boo taxawee di def témoignage ci soxna Maimouna Dièye nga ni bi mu nekkee ci ay xat-xat de woo naa Macky Sall woo naa Marème Faye wala jël naa sama dàll dox naa ci lii ak lii pour ba ko nguur gi di teg lu metti pour loolu dañ man balaa ma doon confirmer sa xaritoo ak Anna Diamanka wala li ngeen séq mooy bi mu nekkee ci xat-xat tey booy expliquer nga taxaw ne bi mu nekkee ci ay xat-xat de joué woon naa ci rôle bi ak rôle bi daal dama cee mënul woon dara wala boog vidéo baa ngi nii yëkkati woon naa ci ay kàddu wax naa waaye dañ maa dégluwul waaye kenn déggu la nga wax ci Pape kon Pape boo jàkkaarloog ñun tey Pape bëgg ñoo wax ni ci ñun nga bokk Pape on ne joue pas avec ñun joué wuñu Pape révolution lañ gagné wuñu ay élection Pape dañu noo rey Pape dañu noo faat Pape dañu noo toroxal Pape dañu noo génne suñu réew Pape dañu noo jiñ dëmm Pape dañu noo jiñ viol Pape dañu noo jiñ terroriste Pape dañu noo jiñ lu ne Pape dañoo yàq suñu der te Pape boobu yaa ngi fi woon te Pape waxoo ci kon Pape Diallo tey boo xëy bëgg a dal ci suñu kaw da ngay mel ni dag ñuy mbalak parce que Pape bu dee communication suñu yaakaaroon ci Pastef yaakaaroon ci sa communication Pape tey duñu egsi au pouvoir kon Pape xam nga ni Pastef am nañu la dàq communiquer am nañu la gën a comédie ñu la gën a neex làmmiñ ñu àndoon ak moom di gore ba tey ñu falu kon Pape on n'a pas besoin des gens comme toi man li ma jaaxal li tax ngeen yaakaar ni nguur gu ñëw il aura besoin de vous wax nga nag ne entrepreneur nga da nga créer entreprise état war na la jàppale mais ça ne veut pas dire que état war na la jàppale Ousmane Sonko ngay dem direct mu recevoir la mais demal DER soxna Aïda Mbodj mu ngi fi état teg na ay structure yoo xam ne boo fa demee bëgg financement mais nga jaar ci yoon ñu financer la parce que tu es un sénégalais comme tout le monde tu es un sénégalais comme tout le monde amul Sénégal ñaata sénégalais ñoo nekk ci Sénégal fii am ay entreprise soxla ku leen financer est-ce que dañuy tëb naan Ousmane Sonko na ma recevoir parce que xaritam laa woon wala invité woon naa ko quartier général sonaluma ko mais xoolal wax ju suufee ji Pape di wax Pape ñun caaxaanuñu dañu bëgg a développer réew mi dañu bëgg a changer façon yi xalaatinu yi nga am nee na man rek maa ko njëkk a invité TFM waaye Ousmane Sonko neex naa bëgg tey waaye nga xam ne tudd turu Ousmane Sonko sax da ngeen ko doon ragal a tudd Pape nga ni yow yaa njëkk a invité Ousmane Sonko quartier général te ba nga ko invité sonaloo ko woon kon fi mu toll nii comme invité woon nga ko quartier général et sonaloo ko woon kon Ousmane da laa war a recevoir mais Pape lan il faut qu'on soit sérieux waaye gérer un pays c'est sérieux kon ngir yàlla ak yonent bi Pape si vous avez am nga projet bu bees teg nga sa logo teg nga sa marque teg nga sa da ngay jaay demal DER ci Aïda Mbodj wala nga dem ci yeneen structure yi mais nga déposer say papier nga topp yoon comme sénégalais yëpp soo mérito financement ñu jox la ko ngay liggéey di fay parce que y a trop de chefs d'entreprise yu fi nekk créer loo xam ne sax moo ëpp doole li nga créer te ñu ngi dem di taaba kon état teg na ay structure ay dañ may recevoir fii dañ may dugal fii dañ may génne fi loolu amatul Pape goreel nga dëggal sa bopp nga nekk ci li nga nekkoon Pape wër gi ngay wër di wax sax moo njëkk a jaaxal nit ñi Pape bi ngay jekku ngeen nekk ci seen jàmm Pape mbirum maanaam pour nit ñi gis leen sax problème la tey wër gi ngay wër ci plateau yi ci télé yi di wax rek dafa am lu muy tekki Pape demal nga toog TFM gi nga nekkoon di def l'utile et l'agréable di def comédie li ngay def sax Pape si il parle de sérieux sax lu sérieux sax mënuloo ko wax chaque jour yaa ngi nekk ci ay non-sens ci ay affaire loolu ngeen waxoon yéen ay nitu bëgge ngeen yéen seen yoon nekkul ci coow seen yoon nekkul ci problème seen yoon nekkul ci ku ñuy final yéen jàmm bëgge mais continuer leen si loolu les choses sérieuses c'est pour les gens sérieux Pape encore une fois Pape les choses sérieuses c'est pour les gens sérieux te Ousmane Sonko il est un gars sérieux kon bàyyi leen ko mu nekk ci les choses sérieux su ngeen bëggee nag waxal ko lu baax bëgg kii am ngeen ci droit mais ngir yàlla ak yonante bi bàyyi leen ñu di doxal réew mi quoi ngeen bàyyi ñu changement bi ñu matérialiser ko quoi ngeen dimbali ñu ak seen caaxaan yi parce que ñun caaxaanuñu bàyyil nguur gi ñu liggéey lépp baax nga gis sa bopp ma gis sa bopp sénégalais yëpp gis seen bopp
kon gars yi lii laan indi loon ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le Bon TV jaa ngeen jëf